Ndumbi jili nak santa sijelen Mbumbi jili nak yasin jelen Yasin ya indi gan yasin gijo Miki samba ya indi yor kura diya igu jan Njimi samba ya inya unjimi khagan yichi gijo Peli pende selim bajo Wonari ay ri job ni ngi manam hel yak jomb def li ñaaw Ko ra dudu mbake faal Xese se kee se yaay Mamadou Seck Oumi Sambay samam Oumi Sambi Aminata Diouf mu latte Paula Thiaba Diop Thiaba Gana yaay mu ngati ndoy ko se ndoy xagan bi ni ngi manam hel yak jomb def li ñaaw Ngira mbay demba khoy mbay demba lati mbay demba ya bi mbay demba Am nga alisu ko jogal buru ndof Kumba ji genu songan ge ngira demba nday ndal jeen Ngira demba nday khol ñog nak ma ji gen ge waw sambali ge mi denga Ngolo ngolo ngol Ay ngol gen ti gen ge waw sambali ge mi denga waye dudu mbake falay sa bay allah jimudu falay sa mam brembanant ko de fal makru je fal nari bum ci newi nar cham ñol ngoy brembu yag yi mu njin ba muy ndakim brem joju ci ron yaay mi ci jor gi ci chaay bokke wul ak brem joju sombel juma ngor yak ji fi ngaraf ma joju degin ko du ñetti fas dele wo ma jor ma ci buuf jor ndel Maringone yaram bay ki ñaax borom fasi dem ba dalima sa joor ma si jek ma jojo kule ku mag dawu yande ñinga digge de barar fo jaar ba ñaaw tey ma wax li nga bok ak cheikh omar fout yu taal ndax sa mam jega sar tafsir masla tabratal ibayam tabratal amadou cheikh uy bayam Amadou Cheikh Cheikh Omar Fouti yoy bayam ko da de may di man Siri Demba Sambali Mukhtar foy jaar ba ñaaw Mom sa tafsir ma sala tabratal Serigne Guyar Matar Mba ci ma ci ndimuma Jalal Ndey Piratal Jalal Ndey Baju Tey ma wax li nga bok Serigne Mansour ci borom daara ji Ndax sax maam bëggumay Fatim Gueye mok alassane ak sine ak yay kumba bokku ni ak bay demba sekay sa mam nu jël sa mam demba sekki mari ndoy may ko fatima tiyam ndoy mom ci aissatou sek nu jël sa mam aissatou sek may ko khalifa babakar si mom ci benu domi serigne mansour serigne babakar ay bayam mamadou malik ay bayam su fietu aram bon karam bon ko soxna yay ngou nyaay birum fuñu tam foy jaar ba nyaaw tey ma wax la li nga bokk abdou khadar gay gay barak atman samam ama jigen ñang mom lañu denk mali bu beug gay wa ndayam dem ba gay bira max ligi bira ama bira ma sambal kadi kay fo jaar ba ñaaw samam ama jigen ñang mom lañu denk mali bu beug gay wa ndayam bi fo jaar ba ñaaw yusuf amar gay samam mo dalal cheikh na cheikh sadbu ay dara rasulullah imam Mami Sherif Adram ay dara Mami Sherif Adkhana ay dara Rasulullah imam ñi ngi mëna mel yak jomb def ñu Mami Sherif Al-Wali man ngay Mami Sherif ba ay dara Senegal ben bop la keur mëna ko xar ñaar ko du jëlé nak ma wu gan yasin amma kumba ngi xandang way jëm dem ba ngi mbaaw ko ra dudu mbake faal kula ma saway wondelu di ci ndey jaxer di ci ndey kumba gey jigenu lay yon bi ban ci negi be donay katrin gey ak an gey an yaay ma jaayana am nga ndep gey wari mol am nga dibe gey wari mol dibe ndey at man be ngi bañu jeng nangub xé nu jël sa mam jaga sa may ko jor jol jor jol iliman jol bayam iliman jol moju rakki jol iliman jol binte jol iliman jol selba jol iliman jol iliman jol ya wafal
awu fal seen bu jobi ngone mbengi ay jël serigne dakar fo jaar ba ñaan jolo jolo jol ay ñol gën ci genn gey waw sambli gey mi denga tey ma wax la li nga bokk ak mam li mam lay dëni bu ki xara ak anton ya xara anton ya xara jur latti paulo sek sama latti paulo sek jur amadou sek sama amadou sek mo jur fat lay sek yaay fat lay job yaay mam alassane toulay khalif general bi ci yof suuf gem na asaman gem ku weddi njin la jël geej bay la yarandal geej geej gërandu fa jam la ay ni nge mëna mel yak jomb defu ñaar ko du jëre nak mbaaw gan yasin ama kumba ngi xandang way jënde mbaangi mbaaw am nga atman sari maram ndaw ko rafal sini sari maram ndaw am nga banda sari maram ndaw ñetti goori maram lepp ngi deex rebi ci banga kérok lañ leen tagge seen yaay soxna maram ndaw nak suñu tum yepp ngi deex rebi ci banga mune mbake ndawul ñu ni dedet mune tadal indi ciar ndax man kuma ma sa donu nga na yaray ma ko du sari ngi didul dawul dan ko jam yoko yakam dawul dan ko jam masil la saru teje bokar sambum la njang khalima wu sarle nari bum ci pine ji fo jaar ba nya yolo yolo yol ay njul gan jigen gey waaw sambali gey mi de nga bu ñay jure so mi de fay baawa bu ñey de xal bawal dom jaat ibra bin tege samam mo dalal won khadim rasulullah bayu srifalu mbacke balak mara aysa bure ak mam sadja mam sa walu mbacke mi ci na senegal ben bop la ken mënu ko xarñaar